ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seen i xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak gërëm ñeen na leen si topp bi ngeen nuy topp saa su ne di fi taataani xibaar la chaîne des patriotes comme ni ñu leen koy waxee saa su ne bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi. aimé vidéo bi partager commentaire mbokk yi dañuy teewlu vidéo bi nekk analyse yu ama moom solo ay jàngat ñaari tabaski Sénégal ana lan moo ko waral ana lan mooy saafara bi si leen ñëw taxaw seetlu ba tax sax am na ñuy wax que ne kii di premier ministre Ousmane Sonko ban jour la julli ndax gisuñu ay photoom gisuñuy vidéo am di leen si ñëw ak ay leeral yu ama solo ndax dafa am ñu jàpp ne daal moom premier ministre Ousmane Sonko vendredi la julli kon moo tax ay photo ak vidéo mboole wuñ ko ndax bu boobaa mën naa andi daal li nga xam ne nag moo di ay polémique loolu lépp du ñàkk di leen si ñëw si yeneen vidéo daf si li nga xam ne nag moo di ay jàngat yu am solo. ndax dawaabit yañ ko wutal ak la leen taxoon di wax ndax moo méngoog li am Sénégal ci ñaari Tabaski ak ñetti Korité man day personnellement jàpp naa ne lii am Sénégal wutewut ak dara ixtilaaful mataliq waaye li am Sénégal ixtilaaful manahij la te mooy aw nit woo xam ne dañoo bokkul ay yoon bokkuñ fi ñu tënk jubóowuñ déggoowuñ seen ñàkk jubóo boobu seen ñàkk déggoo boobu dañ koy feeñal ci lépp lu mën a doon ci loo xam ne dañoo waroon a booloo def bu Tabaski ñëwee ñu feeñal ko ca bu Kori ñëwee ñu feeñal ko ca masalam diina it bu dikkee seen ñàkk yéeneente jàmm seen ñàkk jubóo day faral di feeñ ci biir masala man nañuy wax nii mel na yàlla leen tax di wax ak leeral dëgg fekk am na yeneen considération yoo xam ne moo leen tax a dugg ci masala bi maanaam ñàkk nañoo jubu ki juum yàgg nañ koo gooxal mer am na ci nit ñoo xam ne jukkoy giléem lañ yor dañuy mer di buux di dajale di xaar occasion masalam diina mën naa ñëw ñu daat cee jaare dugge ca aw tàngoor ak kaddu gu dëgër ba mel na dëgg képp leen ñor fekk ki jum ci masala mi la ñuy tëru te yàgg nañ ko tëru nag waaye ñu ngi door a mën a am buntu ci moom su ko defee nañu wax ca masala ma rek ci nga xamee ne li yàlla taxut ndax kiy wax ngir yàlla moom la muy wax du génn xam-xam te it day dëgër lu ay addil la la muy wax moo xam day dàq moo xam day saxal te it foofa la cay yam lam wuuteeg nit keeg ay manquement du ca àgg ndax loolu taxu ko jóg waaye da nga gis ñoo xam ne sax mën nañ dugg ci masala takk firante baag taf siixante baag tabu di ante baag te jixelante ba lu ndaw ndaw mën nañ cee tojante ay bopp lu ndaw ndaw mën nañ cee wuute yàkkante ci lu mel ne xeme te loolu ak diina jutewuñ dara jullit ñi nag la leen boole woon ci njëlbéenug lislaam lu àdduna yàgg-yàgg moom képp leen mën a boolewaat ndax ba lislaam di door a door jullit ñëpp ñoo bokkoon benn pas-pas bokk benn source bu ñuy jële muy alquran ak sunna bokk benn royukaay bu ñuy roy muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk benn objectif loola it mayoon na leen kàttan goo xam ne amul kenn ku leen mas a mën a dikk bi lislaam di ñëw fekkoon na fi ñaari doole ji yilifoon adduna bi mooy waa Faris ni américains yi mel ci adduna bi tey ci yore état bu dëgër muy 50 état yu booloo nekk benn amee économie bu dëgër am ay ngànnaay juróom-ñetti téeméeri base militaire ñu am ko fu ne ci réewi adduna bi googu kàttan moom la waa Faris amoon bi lislaam di ñëw nekk fekk Romains yi ñuy concurrencer ak ñoom waaye waa Faris lañu am kàttan ba ñu róofoog lislaam lañ ñàkk seen doole lislaam bi ñëwee du mën a waa Faris duma Romains yi lan moo ko mayoon jullit ñi dañoo booloo woon ci ñeent yooyu yàlla may leen ci kàttan goo xam ne kenn mësu leen mën a dégg bu jamono di dem nag ba nga xam ne ñeent yooyu ñu ngi ciy tàmbalee wuute léegi ab royukaay benn jafe nañu am ko bokkatul benn source bu ñuy jëlee seeni objectif bokkatul pas it ñu tàmbalee ca wuute ñee faslee boobu la seen doole tàmbalee ruus ndànk par ndànk la fii nu toll tey nga xam ne ñu ngi dund ci néew doole bu jéggi dayoo seen néew doole boobu nag mooy faral di feeñ ci masala yi di faral di feeñ ci mbir yu sew sewaan yi ñuy faral di jëlantee ngànnaay di feeñ ci Tabaski ak Kori yi di feeñ ci lépp fi ne lii am Sénégal tey ci ñaari julli ak ñetti julli ku jàpp ne ay commission yu dul jeex du xaaj moo koy réglé kon mbir mi lijjanti koogul li am Sénégal bokk toog waxtaan kuréel bu ci nekk seeni borom xam-xam
ñëw ñu bokk toog waxtaane mbir mi ay borom xam-xam buñ bokkee daje danañ wax ci xam-xam buñ doonut ñoo xam dañuy parparloo lañ doon ñu ragal yàlla danañ wax ci xam-xam danañ tënk ci xam-xam te lañ tënk lu chariatul islamiyya di d'accord lay doon te bu ko xeet wi jëfee mu amal njariñ ñëpp loolu nag tant que defuñ ko lu weesu di sos ay commission di dem commission boo xam ne am nañu fa nekk mer daal di génn gedd samp seen commission bopp jàpp ne ay commission yu dul jaax moo koy saafara commission yi yàgg na fi lool tey lañ gën a bari te tey la tàqalikoo yu gën a dund mbooloo sax buñ gisoon weer yi nekk mbooloo muñ xam nga xam ne jamaa mustafida am na xam nañ ne mbooloo ñu duñ mànkoo ci wax lu mel nii yow loola ñu wax concerné wu la la concerné mooy sa waa kuréel lañ wax yow boo jàkkaarloo woon ak weer wi di ko gis nii wala kenn jàkkaarloo moom koo xam te wóolu ko ne la gis naa ko it balaa nga ca mën a jël benn engagement da ngay lijjanti ba xam sa kilifa lan la wax ci weer yi ba noppi loolu du diine ak par loola ñàkk bokk aw yoon la loolu ixtilaaful manahij la loolu jotuwut ak dara ixtilaaful maqaali ba lenn ci borom xam-xam yi doon wax nga xam ne àgg nga ci information sax buñ la ko joxee yaa ngi lijjanti ki la ko jox mooy kan fan la bokk lu tax mu wax ko ay considération yoo xam ne yow la engagé di amul benn xiima ci chariatul islamiyya bari na ci réewu àdduna bi yoo xam ne am nañ benn commission ba ci fii ci Afrique da ngay fekk réew yoo xam ne benn commission la ñu am mooy seenu ci turu waa réew mi yëpp gis nañ wala gisuñu bu ñu waxee la ñuy wax ba noppi ku jàpp leneen lu wuteeg loola sañ da koo jëfe yow waaye sañoo génn di ko fësal di défier mbooloo mi fi ñëpp teg te loolu réew yu ko am ëpp léewuñ dara Sénégal lu war a mën a am fii la pour mu am nag bokk toog waxtaan day am bu noppi juboo ci ban méthode lañ bëgg a teg pour di ci séenoo weer wi su ko defee mboolem yi nga xam ne day indi ay coow ñu teg ko ci taabal ji waxtaane ko ixtilaaful maqaali am ba ko borom xam-xam yi di wax ndax frontière yii fi tubaab yi teg moo leen taxoon di wax loolu lu ñu war a waxtaane la génne ko ci tubaab yi ñoo dem Mali ne yéen waa Mali 1,240,000 kilomètres carrés mooy seen réew mooy seen suuf parce que état bu ñu koy wax day fekk ma am askan wu dëkk réew ma am suuf suñu moomale état ba am pouvoir politique bu fa nekk mu door a mën a tudd état ñëw Sénégal ne leen yéen nattal nañ leen 196,722 kilomètres carrés muy seen état duggaat biir Sénégal daggaat fi aw làcc muy 11,300 kilomètres carrés yéen waa Gambie yéen a ko moom ndax lan anglais ak français yi dañoo déggoo wutoon anglais yi ñëw yilifoon Gambie français yi yilif Sénégal kon su tàqale leen jotee ñu daggal leen ci ab ruq jox waa Gambie dagg bu ruq jox waa Sénégal dagg bu ruq jox waa Mali ruq-ruqaan yooyu benn gox la woon boo xam ne kenn ku yilifoon muy France loolu la ñu war a teg ci taabal jël ba xam xuduud yi fi tubaab yi teg ndax loolu dañ cee war a dënku di ko tuddi ixtilaafu maqaali wala déet nga xam ne waa Gambie bu ñu ko gisee concerné wul waa Sénégal waa Mali bu ñu ko gisee concerné wul waa Sénégal te lépp di benn gox bi loolu du ixtilaafu maqaali ñaaral ba it ndax adduna bi yëpp wenn weer këndëng moo fi am bu feeñee feeñal ñëpp bu làqoo làqul ñëpp wala continent yi fi nekk yëpp benn continent bu ci nekk dafa am weeru boppam bu mu jagoo loolu lu ñu war a teg ci taabal di la mu leer ñetteel ba xisab kuréy bu boobu ñuy dëgërloo digganteem ak Abdullah ibnu Abbas lu ñu war a teg ci taabal di la moom itam ba kuréy bu jógee Madinatu Munawwara dem Saam wuuteeg ñoom ci kumte ñoom suñu diggante ak ñoom mat na junni at ak ñeenti téeméer ak lu teg booba jamono bii du benn jamonoy mondialisation lañ nekk adduna warngal këf gëndaloo bay benn moyen de transport yi jàppani fenn soreetul moyen de communication yi jàppani information jàllale ko léegi du dara fii ngay toog wax li ngay wax benn minute ñaar adduna bi yëpp jot ñoom Abdullah ibnu Abbas kuréy bu seen jamono moyen de transport yi jàppaliwutoon jumtuwaayu jokko yi jàppaliwutoon daa nga jóge ci dëkk jëm ci dëkk dem ba dikki bu ci nekk ñaari weer la di coûté aller vers retour bi weer li koy firndeel rek jamono Seydina Umar radiyallahu anhu danañ jël ay nit leen samp ci ay dëkk ñu fay toog di ko fa représenté nekkal fa diine ci guddi mu jóg di doxantu ndax moom daa fonkoon information di déglu nit ñi di taataan li ñuy wax comme moom moo leen jiite ba dégg seen su ndaw su nekk ci biir këram di jàmbat borom këram ba mu fa jógee ak léegi ni mu yàggee di ca wax ay wax
Omar dal di dem gëstu soxna soosu ku mu doon ñu ne ko soxna si diw la borom këram daa bokk ni nga yebal barab sàngam te la Omar jëlee décision ñoom ci soxna Xabsa doomam ne ko jigéen ban biir la mën a toog di ko muñ borom këram soxna Xabsa ne ko 4 weer nan la Omar def da caa dolliwaat yeneen 2 weer 2 weer yi lu ko tax a jóg mooy booy dem aller bi weer lay doon retour bi weer ndax distance yi la doon sóoraale moyen de transport yi jàppandiwutoon ñoom seen jamono giléem wala fas foo mën a jëm moom ngay war bu distance bi guddee loolu waral bu def léegi comme sampati ci barab 4 weer nga fay am ak 2 weer yi ci dolli muy juróom-benn weer maanaam juróom-benn weer lay doon lépp 4 weer yaa ngi koy am dem bi weer dikk bi weer lépp nekk juróom-benn weer Seydina Omar bu fekkoon suñu jamono bii la nekk 2 weer yooyu du ko ci dolli ndax tey foo mën a jëm booy jaar ci yoonu suuf yi oto yeeg terrain yi mi ngi fi boo jaar ci jaww ji avion yaa ngi fi amul fenn fooy jëm di ko doxum 2 fan ak ñeent fa gën a sori ci àdduna bi diggante bu gàtt mën nga faa dem dellu si te foofu kuréel bu nekkoon muy Madinatu Munawwara ak Sham ngam demoon distance bi mi ngi toll ci 1049 kilomètres am ñu wax 1050 kilomètres am ñu wax 1056 kilomètres kon 1000 kilomètres yi moom wute wuñ ci lim teg kay ci lañ wute nga xam ne kon ñoom seen jamono moyen de transport yi moo jàppandi wutoon waaye distance boo soree wutoon noonu léeg-léeg distance bu ko gën a gudd day am ci biirum réew te Madinatu Munawwara ak Sham googu du ñaari continent bis doxul seen diggante kon xissa boobu rek li ñu war a mën a teg ci taabal ji waxtaane ko la war a bokk ndax dañoo war a continuer di ko consommer ba léegi loolu lañ ko war a jàpp ne rek jamono moo fa tolloon moyen de transport yi jàppandiwul jumtuwaay jokko yi jàppandiwul distance yi sore woon na xabaar boo ko jëlee fenn boo ko yóbbu fenn mën naa am weer balaa caa waa dëkk beneen di jot loolaa taxoon ñu daan wuute léegi-léegi ci kumte wala suñ tollee ci war a wari waaye loolu jàpp naa ne lu ñu war a waxtaane la ci ba xam lu ñu war a mën a wéy di ci tënku la ba léegi wala déet ndax l'islam dafa am ay sawaabit am ay mutaghayyirat mi ngi mel na garab rek reen yi ak dàtt bi kenn du ko laal ndax mooy tax mu mën a dund di continuer l'islam nag ay reenam mooy alquran dàtt bi mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam balance yi nag meññet maak xob ya loola moom nangu na sopp ko bu la neexee watt ca bu la neexee dagg wàññi bu la neexee jàmp garab gi ba mu yam bu la neexee bàyyi car yi mu ne lëcc maanaam am na ci l'islam loo xam ne day topp jamono bu laajee ñu tërali ko nii dindi ko nam doon doxee mën naa nekk am yoo xam ne nag kenn du ko laal moo tax xisab kuréel bi boobu ñuy dëgërloo man na waa jàpp ne daa bokk sax ci ñu war a teg ci taabal ci càmbaraale ko commission yi bari na lool te taxagul saafara am kon commission yi mënta solutionné dara lii fi amit weranteeg xuloog xasante du ko saafara waaye toog waxtaan mooy tax gindikonte am mooy tax yi ñuy dëgërloo te doon yu ñu war a mën a waxtaane ba déggoo ci mu door a mën a nekk ñu xam ne lii fi am bokkut ak la borom xam-xam yi doon jàngale ci ixtilaaful mataali waaye ñàkk juboo ñàkk déggoo ñàkk wóolante moo fi am ñu koy tudde ixtilaaful mataali jotewuñ dara lii ixtilaaful manahij la réew yi nga xam ne booloo nañ am benn commission gënuñu Sénégal dañ ko jaar ci waxtaan rek ba juboo tënku ci benn méthode boo xam ne ci dañu séenoo moo tax genn julli lañ am muy Tabaski muy Kori te sax yëmalewuñ ko ci wàllu weer waaye yeneen yi lislaam bëgg julli ñi di ci àndandoo yépp fexe nañ ba la ca gën a bari ñu coy booloo te lépp waxtaan mu leen ko may waxtaan moom lu mu defarul du ko yàq yàlla boole defal jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah